mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg safoo beeg rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa naharin di jaajëfal internet di ñuy seetaan ak di ñu déglu ci Mourad TV ci YouTube bi di leen ñaan ngeen gën a abonné di like ak di partager vidéo yi del si war na nag yéen ci seen woppo bi di bis ni tey ngeen koy am bët bu yàlla sàkk diirub koor gi di ci ànd ak Abba Bousso Imam Yali. ñaar fukki fan ci weeru koor bis na tey ci atum 1436 ci gàddaay gi yemook 8 juillet atum 2015 ci la ñu ubbi woon rajo Touba Fall FM 105.5 ca Touba Fall ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ci wetam Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ay kilifa yu bari loolu nekkoon bis na tey ñaar fukki fan ci weeru koor atum 1436 yemook 8 juillet atum 2015 bis na tey ñaar fukki fan ci weeru koor atum 51 ci gàddaay gi yemook 29 septembre atum 671 ci lañ tabax jàkk ji nga xam ne moom mooy jàkkay Xayruwaan ci loxoy Uqbat ibn Nafi' al-Fihri di fàttali ville bi nga xam ne moom mooy Xayruwaan bokk na ci ville yi njëkk ci Afrique ginnaaw bi nga xam ne l'islam tàbbi na fi ci loxoy Uqbat ibn Nafi' al-Fihri mi nga xam ne xeex na lu gën a bari dugal l'islam ci ay goxu Afrique yu bari ñaar fukki fan ci weeru koor bis na tey amoon na benn guerre bu am diggante ñi nga xam ne ñooy xawaari ji ak état bu al amawiya ci njiital ki nga xam ne ni moom mooy Hajjaj ibn Yusuf ash-Shaqafi loolu nekkoon ci atum 75 ci gàddaay gi ñaar fukki fan ci weeru koor ci atum 129 bis na tey ci la état abbaside déclaré woon li nga xam ne ni mooy seen sigi ñu ngir jël nguuruk jullit ñi ci njiital Abul Muslim al-Khurasani foofee ci Khurasan turam dëgg di Abdurrahman ibn Muslim bokkoon ci kenn ci généraux yi nga xam ne ñoo doon wooteel état abbasiya ci pàttali ñoom ñi ngi jël nguur gi ci atum 132 kon bis na tey dañu tàmbale woon fësal seen woote boobu. bis na tey la Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma gisee woon ca Mbàkke Kajoor ca ngi gisu Bamba mi ngi gën a jamono ci njëbbi Fall njëbbi digganteem ak Kébémer war a toll ci ñaari kilomètre kon ci dig-digal boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall gën a jamono ci atum 1855 ñi gën a bari ci way nettali mboor yi loolu lañu wax mu nekki dig-digal boo xam ne noblesse ñoo fa dëkkoon ay doroobe niki noonu ay géej ñu leen di woowee noblesse di Kayoor faa leen dédd di tur yu nga xam ne it doon nañ leen ko wax ci dig-digal bi mi ngi nekkee ci Njàmbur Cheikh Ibra ak ndawam ci Zahir mi ngi ko def ci diggante Njëbi Fall Saleasta ak Wàqi donte it boo demee ci archives yi tubaab bi bind dañuy wax ne moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gën a jamono ci kër Atumaan Fall ba tey ci Njàmbur donte loolu am na ñu koy jam ci way nettali mboor yi mu bokk ci famille bu ñu xam famille bu ñu naw famille boo xam ne kenn du leen jam dañuy wax ne ay maamam ay shérif lañ niki noonu ay dammel ndax Ahmadou Fall Roqiya mi way juróom wu góor Amar Fall Saar Ndiaye moom moo ko meññi ak soxna Roqiya Ndiaye ñu bari nag dañuy wax Amadou Fall Sayer Ndiaye waaye Amar Fall Saar Ndiaye la mooy way juru Ahmadou Fall Roqiya Amadou Fall Roqiya way juróom bu jigéen di soxna Roqiya Ndiaye moom Amar Fall Sayer Ndiaye nag ku ñuy wax Birane Njibi Fall moom moo ko meññi ak maam Saar Ndiaye bu dee ci wetu way juróom mu góor wax nañ ne mi ngi jaar ci dammel dee calaw soxna Roqiya Ndiaye mi way jur wu jigéen Amadou Fall Roqiya ma Ndiaye Fatim mooy maamam ma Ndiaye Fatim moom moo meññ ku ñuy wax maam Sayer Maram moomu nag mooy way juru soxna Roqiya Ndiaye ak maam Ndiaye Fatma Diarra maam Ndiaye Fatma Diarra meññi maam Mor Ndiaye meññi Serigne Daaru Assane Ndiaye soxna Roqiya Ndiaye meññi Amadou Fall Roqiya mi nga xam ne moo meññi maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey moom soxna Roqiya Ndiaye way juru mu jigéen dañuy wax ne doomu Saamaan Suufiya la te Saamaan Suufiya moo bàyyi ko woon ci nit ñu weex ña ñëw Kajoor indi ñaari doomam muy doom bu góor ak bu jigéen ñu ne doom bu jigéen boobu moom la buur ba jël soxna am ca Laamaan Dëcc fa Njóogu am ci Amari Ngoone Sabel am ci ma xurija kuli xànjar ak ndaak kuli xànjar ñu ne ndaak kuli xànjar moomu nag moo meññi ndaak Masige ak Yaaxam Masige ndaak Masige meññi Amari Ngoone ndaak Sekk ca Ceneba Yaaxam Masige meññi Roqiya Ndiaye mi nga xam ne mooy way juru góor Amadou Fall Roqiya mi way juru góor maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra way juróom bu jigéen soxna Seynabu Ndiaye moom soxna Seynabu Ndiaye way juróom bu góor maam Balla niki noonu way juróom bu jigéen soxna Ndiaye maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ak maam Saliou Fall ak soxna Roqiya Fall ginnaaw bi ko leerub Serigne Touba feeñoo mu bàyyi ko dëkkam laxas di ko wër wax nañu sax dëkk bi mujj dem mooy dëkku Serigne Bamba Sall loolu ci atum 1883 la woon ginnaaw boo xam ne Serigne Touba sos na yoonu murit ci ab diir ginnaaw wàccib liggéeyu maam Mor Anta Sali loola ca Mbàkke Kajoor la woon maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi mu nekkee ci Serigne Bamba Sall wax nañ ne ay ndaw yu Serigne Touba yónni woon ñoo fa jaar mu xeeñtu leen gis ci ñoom leeruk Serigne Touba boobee la tàggu ab sëriñam ngir fas yéene ànd ak ñoom wuti fi nga xam ne moom mooy Mbàkke Kajoor am nañu ne Mor mutu fa Mbombe Touré ci la mujjee dem gisee Cheikh Adama Gueye ndaje moomee dimanche la woon ñaar fukki fan ci weeru koor atum 1301 ci gàddaay gi yemook atum 1882 wala 1883 ca Mbàkke Kajoor ca barab ba ñuy wax ngi gisu Bamba foofee la Cheikh
Ibra gisee ak Serigne Touba jébbal ko boppam loolee bis na tey la woon mi ngi fi bàyyikoo ci fanweeri fan ci weeru juin atum 1930 ci Diourbel ñu indi ko Touba bis na tey ñaar fukki fan ci weeru koor atum juróom-ñett ci gàddaay gi yem ak fukki fan ci weeru janvier 630 ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi Makka ñu naan ko fatxu Makka wala fatxul azam loolu bis na tey la woon ñaar fukki fan ci weeru koor xare bi nag bokk na ci li ko waraloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sulxul Xudaybiya dafa am ay charte yu mu digge woon ak waa Qurayshin ginnaaw ba waa Qurayshin daal di koy xëtt te mooy ku bëgg a bokk ci kuréelu Muhammad mën nga caa bokk ku bëgg a bokk ci kuréelu Qurayshin mën nga caa bokk Banu Bakr ñoom tànn bokk ci kuréelu ko Qurayshin Banu Qusaa ñoom tànn bokk ci kuréelu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba loolu la leen waa Banu Bakrin mere woon bàyyi ba guddi ñu fekk leen ca Wattiir rey ci ñoom lu bari ba waa Banu Qusaa daw dugg ca Kaaba ga teewut ñoom ñu leen di rey ci la Omar al-Qusaa'i ñëw Madina nag daal koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bokkutoon ci li ñu dëxlante woon ca Xudaybiya tax na sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ginnaaw bi sax Abu Sufyaan yëg na ne Muhammad mi ngi bëgg a ñëw waa Màkk yebal ko ngir mu ñëw négocier ak Muhammad ñu yeesal seen charte yooyu waaye nag sallallahu alayhi wa sallam foofu sax waxut ak moom donte Abu Sufyaan ñaan intervention ci xulafawul arbaa waaye ñoom it faale wuñ ko xare bi bëri na ay détails yu bari ndax ku ñu wax Xaatib sax bindoon na ab lettre yónnee ko Makka doon leen ci neexal ngir ne moom Xaatib ak njabootam mi ngi woon Makka tax na mu jàppoon ne bu bindee lettre feeñal secret yooyu waa Makka dañ ko mën a protéger njabootam ñu ne lettre boobu mi ngi ko joxoon benn jigéenu fecckat boo xam ne da daan wër ci réew yi di fecc ñu koy fay mu fay ko ngir mu yóbbul ko lettre boobu ginnaaw bi wahyu bi wàcc daal di koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni Seydina Ali ak Zubayru ak Miqdaad ñu dabi soxna sa wax nañu keroog ñi ngi ko dabee ca fu ñuy wax rawdatu Qaaq diggante mag Madina war a toll ci fukki mille ak ñaar sallallahu alayhi wa sallam daal di waaj ngir dem Makka kenn bi dugg Makka li mu àndal mat nañ fukki junni soldaar xare bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko gagné largement maanaam xeexuñ ci donte it am na ay xeex yu ndaw yu Seydina Xaalid ibnu Walid daal di dajel te booba ku ñuy wax Ikramatu moo ko doon jéem a essayé waaye mu mel ni loolu sottiwut kon mën nañ ne xare bi yonent bi dafa jekku waa Makka ndax lim leen indil ci mbooloo waa Makka attanuñu ko sallallahu alayhi wa sallam daal di organiser xare bi ngir dugg Makka ginnaaw bi mu bàyyi ko Asafaan mu jël Seydina Xaalid ibn Walid teg ko ci wetuk ndeyjoor gi Xaalid war a jaare ca Bun Safa mu jël Seydina Zubayr ibn al-Awwam teg ko ci wetuk càmmooñ gi mu ànd ak muhaajiriina yi ñu jaare ca buntub kaw ba mu jël Aba Ubayda mu war a jaare ci digg bi yónni Saad ibn Ubaada ak waa Lansaar ñoom ñu war a dox défendre waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen ñu xeex keroog ki nga xam ne moom mooy yor raayab Lansaar di Saad ibn Ubaada sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg Makka wax nañu kere bi muy dugg mi ngi njëtt ak doxam ngir toroxlu fekk it ne ngir bañ a xeex ak waa Makka digaloon na ku bëgg a am sécurité nga daw sa Kaaba ga ngir kenn du la rey ku daw du kër Abu Sufyaan kenn du la rey ku tëju it sa kër kenn du la rey loolu da koo def rek ngir bañ a xeex ak waa Makka waaye ubbi Makka dugal fa lislaam ngir ay mbokkam it tuub dugg ci diine sallallahu alayhi wa sallam kere bi muy dugg Makka yi digle na fukk ak ñaar ne ñii fu ñu leen fekk nañu leen rey am na ñu ne fukk ak benn ba ci am na sax ñu wax ne juróom-ñeent lañu ñu ci gën a siiw di Ibn Abi Sarhin al-Qurayshi yonent bi newoon na fu ñu ko fekk nañ ko rey Ikrama